bismillah inna waliyallah. Wa ida saha neem juum na almasbuuqu kañu raw baada salaamil imaami ci gannaaw sëlmalub ilimaan fa huwa moom kal musalli mi ngi mel ni ki aji julli wahdahu moom kese moom rek. bu dee ne ilimaan daf laa rawoon ba ilimaan sëlmalee nga jóg di mottali sa julli ba ngay mottali sa julli yàlla def nga daal di juum dégg nga yàlla def yow bi nga jógee di mottali sa julli nga juum. nee na kon bu boobaa yoonu imaam nekku ca jàppal na yow kese yaa doon julli rek nga daal di juum. bu dee da ngaa yokk da ngay sujjóot ba'da salaam, bu dee da ngaa wàññi da ngay sujjóot xabla salaam dégg nga mais ilimaan moom ba mu ne asalaamaaleykum la pare woon ak yow. kon yow boo jógee di mottali far juum boobee yow yaa koy lijjanti sa bopp. bu dee ba'da la nga sujjóot ba'da, bu dee xabla nga def xabla. wa iza tarattaba neem toftaloo na alal masbuuxi ca kañu raw ba'diyun sujjóotu ba'da min jihati imaamihi jóge ci wàlluk ilimaanam wa qabliyun ak sujjóotu xabla min jihati nafsihi tukkee ci wàlluk boppam ajza'ahu kon doy ko alxabliyu sujjóotu xabla. mu ne bu dee ne yow mi nga xam ne dañ laa raw bi nga àndeek ilimaan dafay yokkoon waral sujjóot ba'da salaam, kon léegi war ngaa sujjóot ba'da salaam comme ànd ak ilimaan bu ilimaan boo paree parce que ba'da moom dalaa waxoon da ngay bàyyi ba mottali sa julli ba pare nga doog koo sujjóot. kon léegi ca côté ilimaan am nga fa boru ba'da salaam ba nga jógee di mottali yàlla def nga daal di wàññi kon yow it war ngaa sujjóot xabla salaam. mooy ilimaan dafa yokkoon war a sujjóot ba'da salaam kon am nga fa bor ba'da salaam boo sëlmalee. bi nga jógee bi ilimaan sëlmalee nga jóg di mottali yow it nga daal di wàññi kon amee waat nga boru xabla salaam. kon ci sa côté xabla salaam, ci côté ilimaan ba'da salaam. aji sa axoo kon doy ko alxabli yu sujjóotu xabla. nee na kon bu boobaa da ngay sujjóot xabla salaam rek bu ko defee avant ngay sëlmal ngay sujjóot rek xabla salaam bu ko defee mu daal di remplacer ba'da salaam ba nga waroon a sujjóot ci ilimaan. yaakaar naa li ma wax leer na. wa man nasiya ku fàtte arukoo wa tazakkarahu te mu fàttaliku ko fi sujjóoti ci sujjóot rajaa na dellu qaa'iman daa ji taxaw dégg nga. wa yustahabu te def na sopp la ñeel ko an yu'ida mu baamu shay'an dara minal qiraa'ati ca njàng ma summa rakaa topp mu rukoo wa sajada te mu sujjóot ba'da salaam ci gannaaw sëlmal. koo xam ne dafa fàtte rukoo dangaa waroon a rukoo sëgg rukoo nga fàtte ko dem ba sujjóot ci suuf doo ko fàttaliku ne man rukoo wu ma di kon dañ naan la jógal nga taxaw jógal nga dellu taxaw. boo taxawee ñu ne la la nga jàngoon baamu ca dara nga baabu ko ñu ne la ay rukoo woon kon dafa fàtte rukoo te laataa mu koy fàttaliku dem na ba ca sujjóot ba mu fàttaliku ne man rukoo ma dañ naan ko delluwaatal nga taxaw. boo taxawee nga ñu sopp nga baamu dara ca la nga jàngoon doog a rukkoo doog a def rukkoo waaye nag nee na boo sëlmalee da nga sujjóot ba'da salaam ndax lan dangaa yokk ci julli gi dégg nga dangaa yokk ci julli gi mooy dangaa demoon sujjóot fekk na bàyyi nga rukkoo léegi nga dellusiwaat ci nga dellusiwaat taxaw maanaam dem boobu nga dem ñëwaat loolu ak yokku la.